Rewmi 24 TV. mi ngoog président Diomaye Diakhar Faye yéen nga gis mi ngoog ak sécurité am bu doy sëkk mi ngoog Adouna ngi ki nga xamee ne jamono yi moom la ñu téye woon ca prison ba di ko wax tëddal ak yeewul tey jii mu mel ne ña ko doon téye tey ñoom ñoo ko wër ngir kaaraangeem muy joxañ ñu koy aar mu mel ne kon mi ngoog Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngoog moo dugg ci oto bi noonu ànd ak waa seen mu doon sécurité boo xamante ne bu mat sëkk bu kaaraange bu wóor a wóor jamono yi moom lañ ko defal ci hôtel bi nga xamee ne fa la nekk jamono yi moom 5e président wu Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye 5e président Sénégal mi ngoog président xale président bu jub bu am ambition Sénégal day soppeeku ci A ou B